salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc vidéo bi c'est pour les électriciens débutants ak ñi nga xamante ne ils sont non électriciens maanaam nekkuñu ay électriciens donc objectif bi mooy nan ngay installer sa lampe néeg tey benn interrupteur simple maanaam benn contact buy taal benn lampe aussi mën na nekk benn contact buy taal bon ñaar ba ñett ça dépend donc lu ñu soxla mooy da ngay soxla fil maanaam section bu ma nee section mooy fil bu sew bi mooy bu 1,5 ok donc da ngay soxla bu bleu ak bu xonk da ngay soxla aussi protection maanaam bu fekkee bu am terre da ngay soxla aussi nga am li ñu wax fil de terre pour maanaam moom mooy aar installation bi ci masse yeeg yooyu moo nekk nii mooy fil de terre bi donc fil de terre bi mën nañ ko dugal maanaam mën nañ ko dugal ok parce que moom mooy dem ci masse bi ok léegi aussi di nga soxla tamit bu dem yi dem ci lampe bi ok di nga soxla aussi yi dem ci yi jëm ci lampe bi wante instant yi dañ leen di defal loo xamante ne rek pour yéen ngeen maanaam ngeen comprendre xam niñ koy câbler waaw vidéo bi nag du pour électriciens yi nga xamante ne yàgg nañ ci métier bi parce que souvent ñu ne Djibril câblage yi dafa yomb alors terre à terre donc y a rien de terre à terre dans ce qu'on fait maanaam côté courant amul terre à terre parce que lépp risque la lépp da nga ko war a def mu baax parce que lépp loo def rek mën na aar nit ok mën na jëriñ nit sans mu lor leen parce que courant loolu mooy objectif bi mooy mu jëriñ nit yi sans mu lor leen te ñëpp xam nañ ne day loraate voilà donc léegi câblage simple allumage boo gisee ma koy def tam ñi ma koy laaj dafa bëri donc te électricien niveau boo weesu am nañu fa toll donc il faut ñuy bàyyi xel ci loolu niveau boo weesu am nañu fa toll donc y a rien de terre à terre léegi donc pour yi dem ci suñu coffret am nañu bu jaune vert maanaam mooy suñu terre am nañu bu xonk am nañu bu bleu baxa donc léegi bi dem ci lampe bi donc dañuy soxla yi dem ci lampe bi dañuy soxla maanaam terre bi dañuy soxla bleu dañuy soxla bu ñuul ok yii moo dem ci lampe bi donc ñu dugal ko donc foog ma dugalee ko nii ok ñu dugal ko donc gis ngeen lii ngay gis d'habitude maanaam lii nga fay gis donc xaaral ma wàññi lii voilà lii bii mooy dem ci suñu lampe léegi lan lañ war a njëkk a def mooy bu xonk bi moom mooy taal moom mooy L léegi bleu yi il faut ngeen noter que bleu waroo leen ko brancher ci maanaam ci contact bi wetam warul mooy tamit warul gàtt damay gis gars yi dañuy éliminer bleu bi carrément donc du yoon donc dañuy jël dinañu soxla domino pour bleu bi soxla tamit domino pour terre yi donc dañuy def lu ñu njëkk a def mooy ñu dugal bleu yi kon dañ koy dénuder su ma nee dénuder mooy dañ koy xolli donc ok donc dama koy xolli ok damay xolli bi donc ñaari lañu am ok donc dañ koy dugal ci suñu domino maanaam pour gën ko aar objectif bi mooy bu mu laal dara donc ñu serré donc serré nañ ba mu baax ñu serré bu ko négliger serré bu baax a baax a baax a baax ok comme serré nañ léegi ok léegi suñu zone vert bi tamit dañ koy serré bi tam kenn du ko monter ci contact bi maanaam kon bii dañ koy serré donc dañ leen di boole ñoom ñaar tamit donc ma jël sama pince coupante coupé tapit ak ñaw léegi ma décapé maanaam dénudé su ma dénudé léegi yii tamit ma dugal ko ñoom tamit ci seen borne maanaam ci seen domino ma serré waaw boo amul domino nga jël scotch wante lii moom moo tane scotch domino ok léegi maanaam tey ci sama contact dugal naa lii dugal naa bii maanaam dugal naa domino bi bu xonk bi maanaam bu xonk bu bleu bi donc léegi lii moo ma dese noir bi jóge bi ñëw ci lampe bi moo nekk nii noir bi
ak bleu bi ok donc yii la ñuy branché ci lampe bi yii moom mooy tout ce qui est bii moom mooy conduite bi mooy indi courant bi mooy conducteur yi yóbbu courant bi bii moom mooy pour masse bi donc bu fekkee lii dafa am métallique partie métallique ngay def mais malheureusement suñu douille bi amul loolu donc bii mën nañ ko lem fii léegi nag mu dese ñu branché lii mooy suñu partie L ak N léegi fii tamit même chose fii da ngay gis ne léegi ñaari fil yi rek ñoo des ci contact bi donc ce qui veut dire que neutre bi doo ko monter ci interrupteur bi terre bi doo ko monter ci interrupteur bi léegi yow li ngay monter ci interrupteur bi mooy bu xonk bi ak bu ñuul bi ok yii ngay monter sa interrupteur léegi da ngay jël interrupteur bu ñuy wax simple allumage donc boo déggee ñu wax simple allumage mooy benn allumage lay def allumage bu gën a simple daal câblage bu gën a simple léegi à chaque fois da ngay xool da ngeen di bàyyi xel si fi ñu bind L ak 1 wala L ak 2 fii dañu bind L ak 1 fi ñu def 1 bi jóge ci lampe bi mooy retour lampe maanaam phase lampe bu nga ko wax moom ngay def ci 1 bi moom ngay def ci 1 bi nga serré ba mu dëgër bu leen serré yu nooy voilà léegi nga jël bu xonk bi nga def ko fi ñu bind L maanaam moom mooy phase bi mooy départ ok nga serré bu baax ok léegi am ñaari fil yi rek la ñuy monter ci interrupteur bu simple ok léegi fii mooy partie alimentation bi ñëwaguñ foofu léegi dañuy ñëw ci lampe bi fii lu gën a am solo aussi ci lampe bi mooy bu leen fàtte maanaam dafa am partie bu ñu bind N ak L donc N moom mooy neutre bi mooy bleu bi fa la war a dem L bi moom la marron beeg wala noir bi war a dem donc fii dañu ne fii bu ñuul lañ am léegi ñu def nii dénudé maanaam dénudé après ñu xoolaat ñu vérifier donc bu ñu vérifier lan la ñu wax ñu ne N bi moom mooy dem fii fi ñu bind N la ñu war a def suñu bleu mooy maanaam suñu neutre après ñu serré ba mu dëgër këj waaw bu dëgërul rek day lakk lampe bi voilà léegi nga jëlaat sa L donc L bi moom la ñuy branché donc ok mu ngi nii donc dugal bu baax foog mu dugg bu baax ok après ñu serré léegi bu ñu serré ok léegi lampe baa ngi nii maanaam contact lampe baa nekk nii léegi ñu dem branché suñu partie alimentation ok donc lan lañ soxla fii mooy terre bi dafa war a dem ci masse bi maanaam boo leen gisee masse fenn terre bi foofu la war a dem mais comme fii amuñu bornier boobu léegi li ñu war a def mooy branché léegi courant bi ok donc dañuy dénuder dagg dénuder maanaam dénuder boo ko déggee ci nasaraan rek mooy xolli voilà xolli nga wax décapé ok léegi ban partie la ñuy dugal N donc boo gisee fu ñu bind N jàppal ne neutre bi moo fa war a dem nga serré bu baax waaw léegi nga gis partie bi ñu bind L moom moo féetee droite phase nga serré ok serré bu baax serré bu baax ok voilà instant yi jeex na maanaam rouge bi dafa jóge fii ñëw fii taxaw fii noir bi dafa ñëw fii mais branché wuñ ko si fii maanaam dañ ko booleeg beneen maanaam bleu laay wax sax maanaam noir bleu bi dafa jóge fii ñëw fii bu ñëwee fii dañ ko booleeg bleu bi jóge fii maanaam moom branché wuñ ko ci contact bi ok donc pour ngeen xam lu basique parce que tam booy expliquer da ngay expliquer loo xam ne dafa basique waxuñu lu terre à terre parce que comme li may wax rek di répéter tout le temps di ko bamtuwaat si lu ñuy def amul lu terre à terre parce que niveau boo weesu am na ko fa toll donc il faut ñuy tegante loxo donc léegi ñu dugal suñu ampoule donc dugal nañ suñu ampoule tak dugal nañ suñu ampoule léegi kon dañuy yëkkati suñu courant suñu maanaam dañuy envoyer courant bi donc dañuy yëkkati modulaire bi yëkkati ok léegi tàq na gis ngeen à chaque fois ngeen bàyyi xel que boo bësee ci kaw mooy fay boo bësee ci suuf mooy tàkk boo bësee ci kaw mooy fay boo bësee ci suuf mooy tàkk parce que lu tax lii
de manière bon en fait ñun ñi nga xamante ne dañ sukkandiku ci norme française loolu moom mooy yoon mooy contact boo bësee ci kaw mooy fay boo bësee ci suuf mooy taal comme ça lu tax détails yi kenn du ko négliger moo tax ma ne vidéo yi ñuy def y a rien de terre à terre parce que nit mën na ci def 10 ans ci électricité sax ba léegi day xaw a am jafe-jafe comprendre loolu parce que interrupteur da ngay wàccee pour taal lu tax beneen technicien mën na ñëw di dépanner wala sax ci kër gi kenn wala benn gan ñëw di changer ampoule léegi gan boobu di ñëw di changer ampoule moom bu gisee ne ampoule bi lakk na donc day balaa muy changer ampoule bi day def nii tak maanaam da koy yéegal pour moom ampoule bi fay na pour mu dugal ko pour mu changer dugal léegi bu fekkee ne nag par exemple nii affaire bi dafa tàq parce que moom dafa bës nii moom pour moom lii moom mooy fay or que yow électricien bi da nga juutal interrupteur bi lii moom mooy taal léegi moom par exemple bu juumee rek comme ni par exemple moom bu ñëwee di def ni dara mën na ko su fekk mën na gaañu wala ampoule bi mën na lakk donc moo tax tout le temps booy changer ampoule da ngay def ci partie bi fay nga dugal sa ampoule après nga taal ok tey loolu lañ leen indiloon donc ngeen suivre vidéo bi ñu defaat beneen câblage ñu leen di jaajëfal